maa leen di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama gars yi su ma reetaanee nii sama reetaan bi war ngeen a xam ne damaa bëgg billaahi Diomaye tu as fait ma journée tey jii sama journée da nga kaa xëy rek defar suba teel gii ma xool ban heure midi 19 laa ilaaha illallah président Diomaye loi bi nga xam ne moom la ñu yóbboon assemblée nationale député APR yi nekk fa di réew def na bi gën a gaaw signé na décret dàq na Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo xam nga lii lépp yéen leen ko yóbbee mën nañ leen bañ a dàq mais ngeen di réewlu xanaa xamul leen ne nekkatu leen ci bopp réew mi beneen bi mooy gaynde gi mooy président Sonko tey jii nii nee na motion de censure amut pour Abdou Kirik Mbow beneen bi mooy nee na le 12 dañuy dissoudre assemblée nationale kooku moom kontaan naa ci ndax maa ngi doon laam-laamee est-ce que le 12 dinañ ko dissoudre non wala oui président Sonko nee na oui dañuy dissoudre assemblée nationale bi beneen bi nee na leen bu boobaa danañ tal la doon leneen lu dul député doole leen ci ne ñu bëri duñ duggaat loolu moom ñoom sax xam nañ ne ak ministre yi wàcc nii dañu dem njëkkante ji dis député bi de. mu dolli ci leneen président Sonko dolli ci leneen nee na li tax ñeenti sàcc génn nañ daw xaw ma juróom waaye ñi daw kan lañ Mame Mbaye Niang moom leer na ma daw na moom nekkul Sénégal daw na man Macky Sall xanaa ñaar la ak Marème Faye xam naa ci lay bokk ak kan waaye ñett Marème Faye fondation service de Sénégal boobu Marème Faye luubal yi mu ci def yëpp ñu bëri yaakaar nañ tax daan dem ci hôpital yi di jënd ay ordonnance ak yooyu ñu bëri yaakaar ne Marème mi ngi joxe xaalis bi Marème lim sàcc ëpp lim joxe des na yeneen ñaar de waaye ñen la war a doon waaye kaay bu nga xamee ngeen bindal ma ko ci commentaire te ngeen continuer abonné mais tey ji kontaan naa de dàq nañ Abdoulaye Daouda Diallo dàq nañ Aminata Mbengue Ndiaye président Sonko nee na le 12 dañuy dissoudre assemblée nationale waaw léegi lan moo des ak après dañuy topp sàcc yi dara desut lépp neex